mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàrt ak yéen ci xibaaru météo yi weekend bi rek depuis alxames ñoo ngi leen doon àttu ci ngelaw loo xam ne takkul amoon na ci géej gi ngelaw loolu mi ngi foon ci weekend bi yëpp mais commencé naa dal tey jii ci altine bi jëm ci biir semaine bi mais nag ñu wax suñu mbokki nappkat dem ñu bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo yooyu loolu nag àndoon naag poussière boo xam amoon nañ ko ci réew mi ci gox goxaan yu bëri poussière boobu mi ngi fi ba tey mi ngi ci côté région de Saint-Louis Louga ba côté Diourbel tuuti poussière boobu wàññeeku na naam mais mi ngi fi ba tey ñu xool nag nataalu niir yi nu muy tëddee Afrique sowu jant boo ko xoolee ay niir yu takku am nañ ko ci diggante Mauritanie ci diggu Mauritanie bi mën a wàlli ba côté Algérie mën a laal tuuti ci côté Mali ak Niger côté Sénégal tam am nañ fa ay niir yu takku par yenn saay mën a làq jant bi bu baax ba tax na ngelaw yooyu di ëpp jóge jëmee seddaay bi mi ngi fi ba tey ngelaw liy jógee Europe daal di wàcc indi seddaay bi laal Ndar ba Ndakaaru ba Ziguinchor mi ngi fi ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nu muy tëddee maanaam seddaay bi nu muy tëddee seddaay bi fu muy gën a fese mooy diggante Thiès ak Ndar mu am fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Ndar Dakar na am ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko ci gox goxaan yu bëri diggante Fatick diggante Mbour bu ñu demee ba ci côté Casamance bi ñaar fukki degré ñaar la ñuy am ci région de Casamance bi diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda mais tàngaay bi maanaam guddi gi fa muy gën a ñàkk a seddee mooy Kaolack mu am ñaar fukki degré ak juróom-benn Kédougou tamit na am ñaar fukki degré juróom-benn bu ñu demee ba ci digg réew mi nag ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré ñett lañu am ci gox-goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci côté diggante Matam ak Bakel foofu ñaar fukki degré juróom lañ ko am Matam am ñaar fukki degré ñeent fële ca Bakel ñu xool nag bëccëg bi nu muy demee bëccëgu talaata bi ñu xool tàngoor bi muy tëddee daanaka tàngoor du am Dakar parce que dina feex ak asamaan soo xam ne dina nëbb bu baax ak niis yu takku nañ ko am diggante Ndakaaru Thiès ba côté Fatick Diourbel ba côté Podor Ndar foofu asamaan si maanaam daanaka duñu gis jant bi parce que dina ànd ak seddaay boo xam ni dina gën a fës Dakar parce que Dakar na am ñaar fukki degré juróom-ñett fanweeri degré ñaar ñu am ko diggante Mbour ak Thiès fanweeri degré benn ñu am ko fële ca Louga fanweeri degré ñu am ko fële ca Ndar fanweeri degré tamit Podor am diggante Ndar ak Podor foofu du tàng parce que fanweeri degré la ñuy am bu ñu demee ba ci digg réew mi nag Linguère nag am fanweeri degré ak juróom-ñett fanweeri degré juróom-benn ñu am ko fële ca Matam fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko Bakel tàngaay bi nag am fële ca Tambacounda mu am fanweeri degré juróom-ñeent ak asamaan soo xam par yenn saay mu am niir par yenn saay tam ñu gis weer bi bu baax jant bi bu baax diggante Sédhiou Ziguinchor Kolda foofu tamit jant bi dina fa fenk bu baax par yenn saay niir yi làq ko ba tax na bëccëg bi na am fanweeri degré ñeent ci diggante Ziguinchor ak Sédhiou fanweeri degré juróom ñu am ko fële ca Kolda fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko Kédougou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan si tat xaw na am poussière tuuti ci digg bët gànnaar réew mi ak niir yoo xam ne dina làqu lool diggante sow réew mi ak côté Ndakaaru boole ko seddaay boo xam dina fës lool ci côté diggante Ndar Ndakaaru ba côté Ziguinchor donc mbokk yi loolu lañ leen indi loon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam